mbokk internet yi yéen ñi nga xamante ne yéen a ànd ak Khass TV saa su ne maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen béggee bu baax a baax ñëwti nag yéen seen émission bi di ñëpp ci biir nag yàgg naa leen ne képp koo xam ne rek yaa ngi koy seetaan war nga cee mën a sentir sa bopp waaye tey nag dama ci ànd ak koo xamante ne moom handicapé la li tax moom handicapam li ko indi ak li ko waral mu teew fii tey war nañ ko waxtaanee mu ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Gueye Cheikh Ahmed Tidiane Gueye rek dafa nekk président association bu ñu tuddee Disability Pride mu ñëw fii ci Sénégal war a indi ay projet yoo xamante ne handicapé yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal war nañ ko mën a jëfandikoo ndax ñëwoon na fi dellusiwaat fi léegi ngeen gis ni nga xamante ne mooy fi mu toog di vélo boo xamante ne ñu ko naan fauteuil handicapé yi mu war ko présenter Sénégalais yi ndax ñaan na yàlla Sénégal tey am société boo xamante ne dina defar lii dañuy dugg ci détails yi gannaaw bu ñu ko nuyoo Cheikh ñu ngi lay nuyu. waaw soxna Aïssatou fay nañ la ñu ngi lay fay ñu ngi lay ziar di ziar waa Khass TV. di nuyu seen directeur di nuyu mbokki cameraman yi di nuyu Sénégal yëpp. waaw. Cheikh gannaaw ba nga nuyoo comme ni nga ko waxee ñu ngi fii ci Khass TV xam nga ne Khass TV moom day wéy li nga xam ne mooy programme handicapé yi ak bëgg-bëgg yi tey nag nga ñëwoon fi en tant que président association Disability Pride en plus nga indi fi li nga xamante ne mooy benn vélo boo xamante ne maanaam pousse-pousse lañ koy woowee handicapé yi nga war ko présenter Sénégalais yi ndax yaakaar naa échantillon nga ci indi ñu bëggoon Cheikh bala ñuy dugg ci loolu nga wax ñu yow lan moo waral sa handicap. waaw maa lay sant Aïssatou loolu moom dina ma neex laaj boobu dina ma neex ndax suma dama am accident de travail moom moo waral suma handicap donc ci kaw accident de travail bi depuis 2016 4 ans juste 4 ans laa def handicap man handicap dafa ma dab donc léegi nag ba ma dabee ma gëm nag ne loolu la yàlla dogal ci man kon nit taxawuma kon donc sama mbokk yi nga xamante ne fa la ma handicap dabee Europe ñu jàppale ma taxawuma donc wan ma yoon bi nan laa mën a def man niñ ma dimbalee ba ma dimbali ci aussi sama mbokk handicapé yi nekk Sénégal loolu moo waral initiative boobu laa jël jàng ko foofu indi ko ci Sénégal ubbi association collaborer ak ay association yi nekk Europe ñii ngi États-Unis ñii ngi Londres ñii ngi France ñii ngi Italie donc initiative boobu laa indi nag fas ko yéen a bokk kook suma mbokk handicapé yi mais du que ni wax rek mais ñun dañu man personnellement ak association Disability Pride Sénégal dañ ne nañu liggéey ci wàllu solution yi voilà solution yi mooy maanaam yi nga matériel yi nga xamante ni moom la handicapé yi soxla ñu fexe ba wutal leen ko mu gën a facile ci ñoom facilité aussi seen dem seen dikk seen ñu boole leen ci dëkk bi intégration bi lépp quoi voilà loolu mooy projet maanaam. waaw comme di ko waxee loolu am na solo mais dafay fekk ne peut-être du dugg handicap bi moo tax nga war a xam li nga xamante ne moom la handicapé yi di jëfandikoo. mu nekk lu la intéressé pourtant yaa ngi toog Europe. léegi yow li nga xam ne mooy problème handicapé yi Sénégal fii ni ñu koy dundee lan nga ñu ci mën a wax loo xamante ne ay jafe-jafe la. waaw mais c'est-à-dire Sénégal ñun bi ñu xoolee handicapu Sénégal. dafa am loo xamante ni xëy na sax xam nañ ko am na ñoo xamante ni xam nañ ko parce que bu ñu demee ci kaw loi ci convention des Nations Unies voilà sur le droit et l'intégration des personnes handicapées donc fële dañu fa jox sunu àq ak sunu yelleef donc Nations Unies def 52 articles ci handicapé ci inclusion ci autonomie ci la vie indépendante lépp loo xamante ni daal loolu la handicapé bi sa dëkk war a vibrer pour mën a tolloog ñi nga xamante ne valide ak valide yi pour ñu mën a yem d'égalité bi donc ñun mission boobu moom la ñuy dox ñu koy nag ñu ciy dox nag di ci dox di ko wax gouvernement bi di leen ko rappeler aussi société bi civile bi pour ñu mën a changer perception yi ci ñëpp quoi sur les handicapés mën leen dimbali bool leen ci réew mi. su ma la déggee li nga xamante ne mooy xeeb bi ñuy xeeb handicapé biir ci biir réew mi te xeebuñu ko fi nga xamante ne foofu nga nekk. moom nga bëgg a ñëw fexe ñu def ko fii. li nga xamante ne mooy dundu handicapé yi soo gisee ñoom li ñuy gën a soxla sax mooy ay matériel. te loolu nekk fii lu cher sax. appareil pour nga am ko problème la béeki ak pousse-pousse loolu naka nga ko gisee ba war a mën a indi lii pour présenter ko. waaw c'est-à-dire man dama gis ne même lii sax maa ngi ko gis sax laataa may am sax suma handicap ndax man laataa may am suma handicap dama am ay xarit yoo xamante ni comme ñi dëkk suñu koñ par exemple ñoo juddoo màggandoo ñoom problème laago lañ am moom lañ judduwaale. dama daan def dama daan def bu ma daan
amee ay chaise roulant wala may yëpp conteneur dinaa si dugalaale chaise su ma ñëwee may si sama mbokk handicapé yi. pourtant maa ngi ko daan def ba léegi nag actuellement man sama bopp soxla maa ngi ko soxla. gis nga voilà gis nga li yàlla di def léegi nag pour ñu gis ne mën nañu trouver beneen solution pour ñuy xaar chaise yi nga xamante nañ koy jëlee Europe mu ñëw bi ñu defee suñu visite de proximité yi ñu ne handicapé yi dinañ soxla ay chaise danañ soxla ay prothèse ndax man damay takk prothèse man dañ maa imputé suma ñaari tànk yëpp dañ koy imputé donc damay takk ay prothèse te samay prothèse par exemple buñ duggee foofu samay prothèse mi ngi pesé 2 kilos 500 benn bu nekk te maa ngi ko doon wax ci Disability Pride bi prothèse yi ñuy joxe fii ci Sénégal di ko jox handicapé yi benn mi ngi def 10 à 12 kilos franchement kon donc technologie bi jot na pour ñu changer ko méthode bi ñu xool yan solution la ñuy def pour mën leen faciliter seen dem ak seen dëkk. voilà loolu accessibilité bi loolu am na solo macha allah mais lii fauteuil yi comme ni ñu koy defee fii ñun dañ koy jënd mu cher. mais foofu Europe amu leen jafe-jafe boobu. non Europe fële moom gouvernement moom moo jël responsabilité bi yëpp. vraiment boo amee sa handicap nga nekk handicapé gouvernement bi moom moo lay jël en charge. ci wàllu li nga soxla si sa wàllu dund moo lay jox kër. te lay fay par weer waaw tu bien payé par weer moo lay jox chaise lépp loo xamante ne daal moom la handicapé bi soxla dañ ko koy jox pour mu mën a autonome. voilà moom li ñu njëkk a jàngal moom mooy nga autonome nga mënal sa bopp di demal sa bopp doo soxlaal keneen. man nag idée boobu nag moom laa bëgg nag Sénégal yëpp jàpp ci sama mbokk handicapé yëpp jàpp ci fédération bi jàpp ci gouvernement bi jàpp ci ministre yi jàpp ci ñu fexe ba handicapé yi ñu autonome ñu mën a demal seen bopp di dikkal seen bopp mais man li ma gis fii Sénégal handicapé yi ils sont pas autonomes. voilà ils sont pas autonomes. loolu moom wax ju wér la waaw gannaaw nag comme amuñu li nga xamante ne moom la ñu bëgg moom handicapé yi parce que sóoruñu leen sax dañ leen commencé sóor ay tuuti la bariwul tey est-ce que lii du difficile pour nga indi ko fii présenter ko ñu war mën a am société bi fii biir Sénégal. bien sûr c'est pas difficile parce que aussi projet bi ki nga xamante ni moom moo def projet bi avocat Dario Ndongo moom laa fi indi président bi ki nga xamante ni mooy président association égalité onlus donc moom tamit comme man handicapé daf ko dab depuis 2016 voilà mi ngi liggéey nag ci gouvernement Italie lu am doole ci mbirum handicapé yi actuellement donc moom moo jël projet bi initié pour dugal ma ci biir projet bi mu ne projet bi man li ma bëgg bu taxawee ñu def ko ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo ko soxla donc wutal leen ay chaises yoo xam ne seen accessibilité dana yomb ndaxte bi ñu fi ñëwee en 2019 di def Disability Pride am na ay handicapés yu ñu gis mais bi ñu gisee ni Jakarta yi ñu jël di ko transformer wala kii nan la tudd squat yi ñuy dawal ñu gis ne loolu day diis ci handicapé bi léegi nag pour faciliter ñu indi leen ay chaise roulant intelligent chaise bi mi ngi tudd chaise roulant intelligent chaise bi mën nga ko utiliser ci sa kër par exemple mu nekk chaise simple comme nii ma ci toggee nii waaw léegi booy génn ci mbedd bi da nga koy monter batterie bi moo nekk nii batterie bi dana def 4 heures de temps durée bi donc distance bi mën na dem 25 kilomètres. mais doguma la Cheikh mais fii di xam nga comme ñun Sénégal dafa bëri suuf. waaw est-ce que aussi dina mën a daw ci di nga xamante ne dañ dëkk ci côté bu am suuf. waaw c'est-à-dire comme bii ma toog nii chaise bi ma toog nii chaise boobu pour Europe la bii ma toog nii pour tali Europe la xam nga tali ak tali Afrique bokkul mais roue yi dañ koy dindi dañ koy démonter par benn muy génn am na yeneen façon roue yoo ci mën a monter pour suuf waaw yu mag lay doon roue même bii nii roue bi nekk ci kanam roue 14 la day dem. est-ce que loolu am na fi aussi est-ce que loolu am na. yaa ngi koy gis am na fan. fii Sénégal gisoo ko fi de. non Sénégal chaise bi moom mosuma ko fi gis. même Europe chaise bi amu fa. am na nag yeneen façon chaise yu ñuy jox yu électrique mais melul nii. façon bii nii projet la bu association d'égalité bii ma lay wan ni bu mu def. voilà léegi kii nag moom kii mooy prototype bi donc def nañu projet bi génne nañu première chaise bi. biñ ko génnee dañ ma ko jox pour ma indi ko fii Sénégal pour wan leen ko présenter leen chaise bi nu muy mel. waxtaan seeg ministre de la santé waxtaan seeg président fédération bi waxtaan seeg suñu mbokk handicapé yëpp ñu xool ban solution
moom la ñuy def ba chaise yi ñu indi ko fii Sénégal atelier bi nga xamante ni lañ koy monter parce que aussi am na yoo xamante ni Sénégal mënu ko. voilà matière première bi Sénégal mënu ko am. léegi matière première dañ koy defaree foofu bu ñu ko defee bu ñu jëlee mesure bi paqueté ko foofu yónnee ñu ko handicapé bu ñu amee atelier de montage yi fii ñoom ñoo koy monter jox ko suñu yeneen handicapé yi. mais aussi li ma bëggoon mu leer ci nit ñi chaise yoo xamante ne dañ la koy nattal sa chaise personnelle lay doon. maanaam dafay confortable. waaw non sa chaise personnelle maanaam mooy chaise bi nga xamante ni yow rek yaa ko mën a utiliser. waaw man sama chaise bi ma toog nii quoi. waaw sama chaise bi ma toog nii dañ ko natt yegg ci man. ci suma mesure moom lay doon sama poids sama njoolaay. sama altesse sama mesure lay doon ak tam suma distance tànk may teg yëpp tout sama mesure lay doon c'est des choses yoo xam ne sur mesure la. lay doon kon mënuloo ko jël jox ko Djibidien wala nga jox ko keneen wala et cetera comprendre nga donc c'est des choses yoo xam ne sur mesure mais mesures yi fii lañ koy jëlee. Sénégal yónnee leen ko ñu def modèle bi envoyé ñu ko après rek bu ñu mën ko jox handicapé yi mais il faut que gouvernement jàpp ci parce que projet gouvernement la du projet association Disability Pride kenn mënu ko def ci Sénégal ku dul gouvernement Sénégal moo ko mën a taxawal topp ko mu nekk loo xamante ni day dem jusqu'à l'infini parce que handicapé du jeex waaw bu ñu waxee handicap du jeex donc handicapé yaa ngi ñëw ñaanuma ko yàlla rek mais handicapé yaa ngi ñëw li ñu naan laa du wees waaw mi ngi ñëw kon donc ñu jëm a taxawal loo xamante ni day continuer ba sunu doomu handicapé yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw bu ñu ñëwee fekk affaire bi taxaw voilà loolu am na solo macha allah mais damay gis ne dina xaw a compliqué aussi itam ci handicapé yi parce que souvent ñoom dañuy am bu simple bi nii rek di dem ak moom tey ji suñ demoon ba am fi entreprise bi yàlla na am sax ndax ñu ngi ñaan sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan Khass TV ñuy bàyyi xel ci ñun bu baax a baax di ñu jàppale ci suñu ay matériel yi nga xamante ne moom lañu soxla ndax chaise bi yaakaar naa ne dina noppal ñi nga xamante ne ay personnes handicapées lañ te mënuñu jóg dañu mun benn place rek la ñuy toog dina faciliter li nga xamante ne mooy seen dem léegi li nga xam ne mooy handicapé yi est-ce que naka lañ koy dundee ak nuñ koy dawalee daal dina xaw a compliqué tamit est-ce que njàngale tam du ci am. pourtant non pourtant chaise boo ko xoolee nii da nga naan dafa jafe mais jafewul dawal. man dafa xaw a compliqué si man ni ma koy gisee. déedéet compliqué wul moom moo gën a yomba dawal sax chaise roulant bi ngay dawalee sa loxo bu simple bi. parce que chaise bi li mu mën def dafa bari. neexul ko ni lii rek la parce que aussi da ngay gis handicapé yoo xamante ni mënuñoo jóg taxaw comme que naan parce que chaise bi par exemple am na ay kii yoo xamante ni par exemple ci vidéo bi li mu mën a def chaise simple. mën def chaise électrique dana la may loxo aussi pour nga mën a jóg. accompagner la ba nga taxaw. accompagner la. ba nga taxaw. bu fekkente ne sa ndigg day métti mën nga tëdd. ay bés bouton bi chaise bi tëdd. kon su ma la déggee ñi nga xam ne dafa am handicap dafa bëri façon. am na ñoo xamante ne seen dara du kii seen loxo rek mooy réagir. wala am na sax ñoo xam ne seen loxo du réagir. ñooñu naka lañ koy utiliser. ok léegi par exemple kii nii. par exemple bi may wane ni image bi ñuy wane moo wane ne chaise bi day tëdd dos bi. day tëdd boo sonnee. par exemple léegi bi ci topp mooy chaise bi boo bëggee jóg par exemple. voilà chaise bee lay yëkkati day amaale ay benn bouton ba nga koy bës chaise bi jógal boppam. mu jóg ba nga mën a taxaw après. nga dem voilà kon donc am na daal beaucoup d'astuces yu nekk ci biir chaise bi am na confort yu nekk ci chaise bi macha allah waaw te aussi tam prévoir nañ ci parce que Sénégal seen tali yi mooy loolu maa ngi jégalu nag mais prévoir nañ ci aussi ressort yi nga xamante ni mooy permettre bu duggee ci secousse doo am kii moo tax man la dina am tuuti différence parce que si yéen seen tali yi ak ñun suñu tali du benn dina xaw a compliqué ci handicapé yi bala ñu koy maîtriser daal foofu laa waxee waaw mais bon maîtrise bi mooy jéem ko kii rek jàng rek parce que c'est pas difficile. accélérateur la ak frein. donc am na ay vitesse de 1 à 5 yow yaay xool ni nga xamante ni moom nga bëgg a dawee rek. nga dawee noonu ndànk parce que aussi tamit nit ñaa ngi koy utiliser handicapé ñu ngi koy utiliser Europe. ñooñu Europe moom la ñuy utiliser donc sama xarit bi fi ñëwoon daaw. 2019 Dario jëlee na ko Italie indi ko fii ba fii indi ko fii def ci séjour am def ci te da doon dem fu mu bëgg a dem te doon dem fu mu bëgg a dem man aussi chaise bii ma yor nii def naa ci 120 kilomètres Europe
donc daw bi ma ko joxee léegi daw naa ci Europe 120 kilomètres. donc mi ngi si 120 kilomètres actuellement. donc voilà pour jël ko pour dawal bi daal méttiwul. parce que man yaakaar naa su ma ko mënee dawal ñëpp nga dinañ ko mën dawal. waaw kay incha allah loolu am na solo mais bëgg naa tamit nga wax ak mbokk internet yi nga xamante ne ñooy seetaan waa Khass TV li nga xam ne mooy projet bi fan nga ciy toll ak naka nga ko gisee ndax est-ce que lu war a mën a nekk la biir Sénégal. bien sûr parce que aussi ñun lay wax les personnes en mobilité réduite yi handicapés yi dañu war a gëm suñu bopp ñun toll nañu jamono joo xamante ni dañu war a jël les choses en main donc mettre le visage devant wane ne ñun bokk nañ ci te it tamit am nañu idée bi am nañu xam-xam bi donc buñ ñu mayee bopp bu ñu dégloo rek lépp rek mën na nekk parce que aussi nit ki mën nga ko wooyee nu la neex mën nga ko wooyee président mën nga ko wooyee handicapé mais une personne toute seule ne peut rien faire la personne a besoin nit ki dafa soxla ku koy déglu ku koy jàppale comprendre nga ku koy pousser accompagner ko si tamit ci ay xalaat yu baax yi nga xamante ni moom la bëgg a def parce que buñ la jàppalewul doo dem kon maa ngi ñaan Sénégal yëpp ak gouvernement bi ak société civile bi avec fédération bi ñu àndandoo parce que àndandoo bi tam c'est très important il faut que handicapé yëpp booloo ñu am benn carte commun ñu am benn mission commun bu ñuy dox parce que fële ñun aussi dañu am Disability Pride dañoo booloo ñun ñëpp nekk benn network léegi bokk nag benn xeex bi ñuy xeexal loolu mooy dëgg waaw ren jii mën na bu ci Italie moom la ñu xeex ba ñu yokkal ñu suñu salaire macha allah Italie yëpp handicapé yi fa nekk yëpp waaw te bu ñuy xeex ñëpp la ñuy xeexal man li may xeex pour handicapé Sénégal yëpp la ñu judd ak ñu juddowul ak ñii ñëw waaw loo xamante ne day dem jusqu'au futur donc dañuy xeex pour ñëpp donc xeex pour ñëpp nag il faut que ñun ñëpp ñu booloo voilà kon donc li may gën a ñaan daal handicapé yëpp ñun ñu booloo nekk benn yéenante jàmm lu baax àndandoo nekk benn di waxtaan ak kilifa yi aussi di leen wax tamit suñuy soxla c'est soxla yi aussi dañ koy def soxla bu ñëpp di bokk kenn ku nekk bañ a ñëw di wax say soxla personnel parce que ku nekk bu waxee say soxla personnel rek mbir moom changement du mës a am voilà man dina doy waar ci man lool parce que question boobu daf may xaw a jaaxal handicapé yi boolewuñu bokkuñu bëgg-bëgg bokkuñu vision parce que tout le temps da nga gis handicapé boo xamante ne dafa bokk ci benn association kay bokk ci association mais dafay mel du ñuy handicapé différence boobu nan nga ko gisee yow différence boobu moom wax franchement dëgg yàlla fii rek laa ko gis si Sénégal rek la am sérieusement parce que man fële gisee naa fa ak association yu bari bon def naa pratiquement Europe beaucoup d'associations toog naa ak ñoom waxtaan naa ak ñoom donc rencontré naa leen aussi aussi personnalité yi aussi dama leen di rencontré Italie ministre de la santé Italie dañuy toog di waxtaan ak ñoom maire yi dañuy toog di waxtaan ak ñoom di leen wax ñun suñu xalaat si suñu vita indépendance li gën a am importance mooy la vita indépendance la vita indépendante d'une personne handicapée signifie d'être titulaire de droits fondamentaux comme les personnes sans handicap tel droit implique de auto-organiser sa propre vie sans être conditionné de ses propres choix mais fii gis naa ni handicapé yi amuñu choix dañuy tànn jox leen mais ñoom duñu tànnal seen bopp maanaam su ma la déggee ñoom bëgguñu bokk ci dañuy dem di toog ci gars yi ñu leen di nasal di leen noccil voilà bëgguñoo bokk ci ñu nasandoo gars yi di noccandoo voilà te nag il est temps foofu la ñu toll parce que aussi tamit mënuñu toog rek ñuy décider nañu handicap jëlal chaise bi rek pour nga dem du yoon non du yoon parce que ñun ñoo war a xam chaise bi baax si ñun si li baax ci suñu bopp li confort si ñun ne leen jox leen ñu lii ñu jox leen ko dëgg la fële noonu la ñuy vivre parce que man chaise bi nga xamante ni moo baax ci man ak sama confort ak prothèse yi may takk waa ji balaa moo koy defaral damay laaj ndax baax na ci yow ba ma ne ko waaw mu essayé ba ma ne ko waaw bu doo ko defar jox ma loolu dafa bokk
sama yelleef. samay droit parce que droit bi si sama yelleef la bokk. waaw est-ce que tamit Pape ñoom kay tey boo seetloo ñu nekk Europe ñoom dañ leen respecté jox leen seen àq ak seen yelleef mais ñun àq ak yelleef boobu mooy suñu problème ñun Sénégal. mais nag warul nekk problème. parce que aussi est bu ñu dellu si waatee ci ki ko xam. waa léegi bu ñu dellu si waatee tuuti si convention bi des Nations Unies. 177 pays ñoo ko signé. Sénégal ci la bokk. en 2012 Sénégal dafa joxe rapport am aux Nations Unies. dégg nga en 2012. non excusez-moi en 2015 mu joxe rapport am aux Nations Unies en 2018 aussi mu joxe rapport am aux Nations Unies def ci 35 articles ci handicapé yi li nga xamante ni moom lay def ci handicapé Sénégal boo xoolee ci rapport bi nga xamante moom la Sénégal livré aux Nations Unies. boo demee ci article numéro 19 ci rapport Sénégal ci 35 articles mi ngi ci wax la vie autonome. mooy lii. kon donc moom bind na ne Nations Unies dafa bëgg ay handicapé yi nekk Sénégal ñu autonome. kon donc autonome fa muy commencé si accessibilité. mi ngi bëgg a yàgg de. voilà waaw fa lay commencé léegi nag loolu moo tax nag léegi nag la nga xamante ni nag droit bi Sénégal war a def ci handicapé yi. te wax ne mi ngi koy def ñun handicapé ñu jël les choses en main insister à gouvernement bi def loolu. parce que par force la dafa nekk force. devoir la si ñoom. te laal nga benn point boo xamante ne intéressé na ma parce que souvent da ngay wax ak handicapé sax ñu ne la comme tey ñu war a ñëw Khass TV war a fi def benn plateau du accessible ci ñëpp. parce que gars yi sóoraale wu ñu handicapé yi. suñu leen sóoraale woon dañ def foo xamante ne accessible si ñoom aussi. bien sûr aussi loolu ngay wax noonu mooy ñu mën a dindi les accessibilité bi. waaw loolu dafa bokk ci construction yi. yoon yi nga xamante ni moom la handicapé yi di jaar. parce que bu ñu xoolee Sénégal je crois bien 15% de la 15% de la population sont handicapées. donc 1,5 million personnes ñoo handicapées. dégg nga ci 17 millions habitants 1,5 million personnes ñoom ñoo handicapées. rapport bi Sénégal envoyé mi ngi déclaré ay chiffres mi ngi ne 800 et quelques mais ëpp na loolu. handicapé yi nekk ci biir kër yi. moo ëpp handicapé yi nekk ci biti. waaw souvent nag li leen tee génn mooy amuñu comme tey lu mel nii. moo tax ma ne macha allah damay bëgg chaque jour ñu dégg Cheikh Ahmed Tidiane Guèye ku mel ni président sax daf ko war a woo recevoir ko parce que lii dafa am solo yaa ngi jàppale ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir kër te dañuy complexé amuñu moyen pour génn si mbedd mi parce que lu mel nii rek moo leen di arrangé ñu ñaan yàlla na ci yàlla def jàmm rek projet bi mun a antu ñu dellu ci li nga xamante ne mooy comme ni ñu ko waxee 3 décembre tout le temps dañ koy def mais gars yi dañu naan comme dab rek tout le temps li ñuy wax rek dañuy waxaat léegi loolu pour ñu mën ko fi jëlee Pape lan nga ci xalaat en tant que président association. waaw mais aussi tamit bon loolu il faut que association yi président association yi di toog di waxtaan. parce que ñun fële def nañ ko daaw. ci 3 décembre Italie. donc ministre bi moom moo ko présidé ñu ngi ko defee ci biir ministère de la santé bu Italie. donc malheureusement daaw bi ñu koy def sax maa ngi doon profiter sax bëggoon ci. invité waale woon suñu président fédération bi même yow mi sax si invitation yi ci nga bokkoon waaw Covid bi ci invitation yi ci nga bokkoon donc bëggoon leen invité pour ñëw assister foofu signé ak ñoom ay convention lijjanti yi nga xamante ne waa association disabilité plateau moo ko lijjanti doon foofu Sénégal collaboration yi kon donc ñun def nañ ko foofu Sénégal defoon nañ ko disabilité care lañ ko tuddee woon donc defoon ko 2 jours le 2 ak le 3 donc waxtaan nañu ci mbirum santé handicapé yi waxtaan nañu ci mbirum accessibilité handicapé yi ak ministre bi changé na daal lu bari le 3 décembre ba le passé ak léegi changé na lu bari ci handicapé yi am na changement foofu ci Europe kon nag yàlla ñu yegg fii waaw léegi nag il est temps actuellement de changer vraiment waaw ak moment wu changement moment wu d'inclusion moment wu d'intégration dafa jot waaw fu mu dee nii moom il faut que gars yi le gouvernement les membres les autorités il faut qu'on les regarde les yeux dans les yeux et on leur dise la vérité donc il est temps que les choses changent waaw nañ ko changer nag pacifiquement ñu changer ko aussi disciplinement voilà nañ waxtaan ak ñoom ñu jëm ñu comprendre. mbaa jàpp nga ne ñoom dañuy am tuuti changement parce que def nañu carte d'égalité ak bourse familiale pour ñoom loolu am na changement bu rëy te donte loolu xeebuñu ko sax mais gars yi dañu bëgg ñu yokk ko. waaw mais waaw foog ñu yokk ko parce que aussi
bon man mii tous vivre les 3 sama mois waaw 25 000. man mii vivre sama handicap Europe gis nga daaw bi ñu ñëwee daawaati gi en 2019 bi ñu ñëwee di def suñu visite yi de proximité yi ba ma wax leen li nga xamante ni loolu la kii di percevoir handicapé Sénégal par 2 mois xaw ma 3 mois dañoo taf seen gémmiñ wax dëgg yàlla mais man mii vivre handicap Europe su ma la waxee ñaata lay percevoir Europe wallahi azim xam naa waaw am na différence am na une marge très large bu baax sax franchement très large bu baax sérieusement waaw mais am na loo xamante ne mbokk internet yi ñuy seetaan ñoom xam nañ ko sax xam nañ ne handicapé yi dañ leen beddi fii ci réew mi dañ ko waxte dee Khass TV moo fi wone handicapé yi ak yeneen am na yeneen chaîne mais bariwul te ñëpp dañu war a jàpp ci li nga xamante ne mooy combat handicapé yi pour mu mën a jëm kanam am na loo xamante ne nee nañ mbéjum kanam borom a koy fajal boppam est-ce que tam du yenn handicapé yi ñoom ñooy xeeb seen bopp ba ñu xeeb leen non pour man nan la ñuy waxee sax colpo voilà pour man faute bi voilà pour man faute bi erreur bi ci ñoom la ci handicapé yi ñoo xeeb seen bopp mais aussi man kan laay gën a blâmer mooy société civile bi parce que société civile fa la war a commencer population bi d'abord waxuma sax gouvernement perception yi la ñu war a changer ban bët ngay xoolee handicapé bi dëgg la waaw bët yi ñuy xoolee handicapé yi nekk Europe ak bët bi ñuy xoolee handicapé bi nekk fii c'est totalement différent du benn franchement man dama lay wax dëgg rek de wallahi sama handicap balaa ma koy sentir ma wàcc Sénégal loolu ci laay sentir na man handicapé la non loolu dëgg la wax nga dëgg de balaa may sentir na man handicapé la ma wàcc fii Sénégal mais léeg-léeg tamit handicapé bi day jàng ba bëgg a dee Cheikh day jàng ba sonn dem ba am li mu war a am dem foo xamante ne dafa war a déposer pour liggéey te ñooñu pourtant ëpp ñu ko compétence bi mais dañuy jël koo xamante ne personne valide la ñu bàyyi fa ki nga xamante ne mooy handicapé te loolu mais nag loolu aussi ci kaw loolu xam nga aussi li nga xam ne moo manqué ci handicapé yi nekk Sénégal ñu xam seen droit xam nga loolu aussi c'est très important nit ki boo xamul sa droit rek doo xam fooy teg comprendre nga est-ce que kenn du la respecté dëgg la handicapé yi dañu war a jàng seen droit ñoom ci li ñu nekk nii seen droit la comme li ñu naan droit de l'éducation xale bi dafa war a jàngi par force handicapé bi moom aussi dafa war a inclure par force loi d'égalité dafa am même école inclusive waaw même école inclusive dafa war a inclusive par force respecté wuñu ko sax comprendre handicapé yi ak valide yi séparation bi am mais Europe fële école handicapé amu fa day bedd loo xale yi école naan xale yi handicapé ñoom dañ leen ber non ñi handicapé ak ñi handicapé wul ñooy bokk école loolu mooy dëgg sax ñooy bokk benn classe ñooy bokk benn heure ñooy bokk yenn affaire yu ñuy def danañ régler xale bi accessibilité am ba nga xamante ne mën nañoo dugg ci classe bi te du am benn problème te loolu nag moo war a nekk fii ci Sénégal parce que gis naa ne am na ay xale yu bari yoo xamante ni d'ailleurs man dama ko jël exemple suma commune d'arrondissement bi ma dëkk man mais am na ay xale handicapé yu ma visité yi nga xamante ne ay xale lañu ay 10 ans la ñu am 12 ans mais ñooñu mënuñu dugg ci école publique yi Sénégal fii bari na fi de fii Castor bii mënuñu dugg ci école publique yi bokkuñ ci école publique yi pourquoi parce que école yi suuf la amul benn accessibilité seen parents yi nga xamante ne dañoo sonn viveurs yi ñoo leen di fayal ci école yi bu ñuy def ay formation wala et cetera te loolu nag normal du mën a wéy parce que doole bi du fa am voilà normalul loolu tamit am na solo kon donc dañu war a waxtaan ci accessibilité yi xale yi di dugg ci école publique yi loolu am na nekk na loo xam ne dafa am solo macha allah mais Cheikh bëgg naa nga xam ne li nga xam ne mooy vélo bi ni nga koy présenté da ngay dem si télé yi ak ci ñan nga ko war a yóbbu bu ko defee sénégalais yëpp mën a xam njëriñ bi mu am waaw vélo bi ci boppam chaise bi bi ma ko indee li ko tax a jóg booy présenté ko autorité yi avant gisante nag président de la fédération ndax bi ma ñëwee Sénégal moom laa ko njëkk a présenté moo ko njëkk a gis ci moom laa njëkk a dem ndax président de la fédération des handicapés Yatma Fall moom moo njëkk a gis chaise bi ndax moom mooy suma président donc moom laa ko mooy sunu président voilà moom laa ko njëkk a présenté téléphoné naa nag ministre de la santé maa ngi wut waaw maa téléphoné naa staff bi waaw maa ngi wut rendez-vous ak ñoom pour ma mën a toog ak ñoom ñu waxtaan ci mbirum chaise bi ñu waxtaan yan solution la ñuy def ba société ba atelier de montage bi nekk fii Sénégal
handicapé yi di ci liggéey. voilà kon yaa ngi ciy def démarche yooyu. maa ngi ci bu baax a baax a baax a baax danaa ko présenter Sénégal yëpp kilifa diina yeeg kilifa aada yeeg. kilifa nguur geeg ñoom ñëpp. ba ci président ba ci président. ak soxnaam ak yëpp ku ma ko ci mën a présenter pour mu jàpp ci projet bi gaaw rek. danaa leen ko présenter incha allahu rabbi. ok bala ñuy tëj ñu delluwaat ci chaise bi ba tey jii li nga xam ne mooy espace bi muy jël. naka nga mën a amee chaise bi denc ko te du la indi benn gàllankoor sa biir kër du la déranger quoi pour nga détailler ñu ko. waaw chaise moom yomb na. waaw chaise bi mën na nekk chaise simple. mën na nekk chaise électrique. bu ñu bëggee tam mën naa la wan ni ñu koy démonter ni ñu koy monter rapidement. waaw rapidement pour nga xam ni ñu koy démonter ak ni ñu koy monter. simple maanaam su ma la déggee su fekkee da nga nekk sa kër génn. waaw su fekkee da nga nekk comme par exemple man. nii ma toogee nii si chaise bi moom mooy suma chaise. ba ma demee sama kër nii ma ko démonter noonu laa koy démonter dugal ko ba sama biir nekk teg ko. du jël espace. te am na booy voyager ak moom da nga koy lem chaise bi da nga koy lem ba mu gën a gàtt nga dugal ko sa oto. li gën a neex mooy parce que problème boobu damay gis ne handicapé dañ koy am. dañuy am chaise roulant arrêté taxi. mais dañuy arrêté taxi sax. taximan duñ leen jël parce que dañuy yor taximan duñ leen jël. man chaque jour ma gis ko. voilà man mi aussi gis naa ko duñ leen jël. parce que moom mënuñu yabandoo ak seen chaise. léegi nag par contre chaise bi da nga koy lem te chaise bi dafa oyof 7 kilos moom la chaise bi pesé. waaw diisul quoi diisul. aluminium la 7 kilos lay pesé moteur bi 8 kilos donc ñoom ñaar boo ko boolee 15 kilos la 15 kilos la donc mën na dugg tamit ci vol mën nga voyager ak moom. waaw parce que yeneen chaise yu njëkk yi. mun loo voyager ak moom. batterie bi aussi defar nañ ko ba nga xamante ni mën nga ko dugal ci biir avion man ba may ñëw dama ko dindi dugal ko sama biir sac. ci avion donc ànd naag tamit bon certificat yoo xamante ni mën ko voyager ak moom mën nga voyager ak moom. donc commode na daal wax dëgg yàlla. waaw confortable na voilà et puis baax na ci handicapé yi yaakaar naa daal projet bi daal nañ jéem a jàpp ñun ñëpp ñu àndandoo booloo nekk benn ba projet bi mën a taxaw fii si Sénégal ñun ñëpp moom mën cee am. incha allah rabbi. macha allah loolu am na solo Pape Cheikh Ahmed Tidiane Gueye. li nga xamante ne mooy li ngay présenté dafa war a fës. ndax su la Khass TV jëlee keneen ak keneen war na laa mën a jël. ci loo xamante ne sax nekkul ci wàllum handicapé. ndax lii dafa am solo. macha allah Khass TV mu ngi lay jaajëfal. di la wax ne kontaan nañ dama lay bàyyi rek nga def mot de la fin. xam naa beneen yoon ñi nga xamante ne nag ñooy mbokk internet yi ñu seetaan. xam naa dinañ si jàpp. dañ jàpp si combat bi mu war a mën a ñëw biir Sénégal ndax loolu soxal na handicapé yi aussi ma bàyyi la nga tàggoo téléspectateur yi mais aussi balaa may tàggoo ak ñoom dama leen bëggoon wan rek démonté bi monté bi waaw rapidité bi bien nga sûr xamante waaw ni moom la am ak tamit confort bi waaw dañ la ko war rapidement rek baal ma rek teel amul problème rapidement amul problème ci la bokk mën nga moo kii na sax ma wax amul problème léegi actuellement chaise bi mi ngi nekk léegi chaise simple bu may utiliser sama kër voilà léegi après boo koy monter barre bi ja maintenant chaise nga taal batterie bi taal sa kii display donc moo lay wan sa batterie charge bi nan la toll ak tamit kilomètres yi ngay def kilométrage bi ngay def voilà c'est bon yaa voilà mu ngo mbokk internet yi lay seetaan te day dem avant arrière tout moom kay macha allah avant arrière macha allah ma neex naa dawal am na ay frein te aussi booy utiliser frein moteur bi booy def descente batterie bi dafay chargé boppam dafay chargé boppam am na yeneen nag astuce yoo xamante ni handicapé bu ko neexee mën na ko si dolli ay rétroviseur yi muy xoolee ci ginnaaw et cetera donc voilà comme kii na daal te aussi tamit li gën a li nga xamante ni moom moo gën a baax ci chaise bi mooy du polluer maanaam du def ay saxaar di changer atmosphère bi et cetera donc loolu tamit baax na ci chaise yi voilà
en tout cas Khass TV bëgg lay jaajëfal émission bi am na solo macha allah te xam naa dina neex sénégalais yi ñuy seetaan. ma bàyyi la nga tàggoo ba beneen waaw yoon. incha allah waa Aïssatou maa ngi leen di gërëm aussi télé bi di tourné waat encore une fois di remercier aussi seen directeur di remercier staff bi di gërëm sénégalais yi ñuy seetaan yëpp di gërëm aussi staffu Disability Pride Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Disability Pride Sénégal donc di gërëm aussi waa diaspora bi sama mbokk Sénégal yi nekk diaspora maa ngi leen di gërëm ñoom aussi jàppale nañ ma aussi bu baax a baax waaw parce que aussi projet bu ma taxawal diaspora ba fa lay njëkkee ñoom ñoo ci taxaw accompagner ma ba mu mën yegg si fii te ba léegi ñoom ñi ngi ci macha allah voilà ñi ngi ci kon bëgg naa daal ñu jéem a collaborer ak waa diaspora bi ñu xool nan la ñuy def ba changer technique bi ak technologie bi. Voilà. Merci beaucoup Cheikh Ahmed Tidiane Gueye ñi ngi lay jaajëfal di la kontaane saa su ne en tout cas mbokk internet yi xam naa ne ñu ngi lay bëggee bu baax a baax ndax li intéressé na leen di profité ci occasion bi nii sama xarit Serigne Modou Bousso Dieng démb rek ndeysaan war a ma téléphoné ma handicapé dañ leen war a jàppale maa ngi koy bëggee bu baax a baax bu ñëpp meloon ni yow rek Sénégal jëm kanam yéen itam def leen ni comme Cheikh Ahmed Tidiane def rek def li nga xamante ne mooy seen bopp ne lii dafa war a am lu war a mën a nekk la ngeen def ko jàppale seen mbokk handicapé yaakaar naa ne du wàññi dara ba tax na maa ngi jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloog mbokk internet yi laay waxal yéen ñi nga xamante ne yéen suivre tout le temps di ñu topp suñu ay programme waa Khass TV di leen bëggee di bëggee caméraman yi nga xamante ne ñoo fi nekk ku ci mel Dabakh Kalidou Cheikh Omar ñoom Mira ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee di leen kontaane bu baax xam naa rek di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ak beneen semaine incha allah du yàgg dara seen émission ñëpp ci biir fii ci Khass TV